بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، بوكي جلدي سوبي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñongi delu ci wat ci suñu jotaayu waxtaan ak leeral ak sharha buntub koor ci téere bi di al-mulakhasul fiqhi bu suñu cheikh al-allama Salih al-Fawzan. ba léegi ñu nekk ci buntu bi cheikh bi buntal tudde ko buntu mbir yi yàqu koor. kon ñu ñëw àggale buntu boobu nga xamante ne ni tàmbali woon nañu ko, di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu ixlaas, defal ñu tawfiq ak sadaat. cheikh bi mu ne juróomeel bi ci li nga xam ne moom mooy dogloo di yàqu koor mooy wàccu te tey ko, te mooy génne li nga xam ne moo ne woon ci sa biir ci ak lekk ak naan ci mu jaare ci gémmiñ nga tey ko. loolu bokk na ci li nga xamante ne ni moom mooy dogloo. waaye nit ki bu fekk wàccu dakaa bett, mënu ca dara, waaye tànn ko dog ne ñëw toog na dog bett ko te nekkul loo xamante ne ni ak tayeef la, bu boobaa kooku kooram yàquwul parce que tayu ko. kon kii nga xamante ne nii wàccu na te tayu ko, bu boobaa kooku kooram yàquwul. te li koy tettale mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man zaraahu al qay fa laysa alayhi qada. koo xamante ne ni wàccu dakaa bett tayu ko ba muy wàccu, nee na bu boobaa kooku fay bés ci koor gi waru ko. waaye képp koo xamante ne nii warlul na ak wàccu, comme ça mu dugal baaraamam ci ak putam ngir wàccu, wala mu foon ay mbir yoo xamante ne nii dakaa def ngir wàccu, bu boobaa kooku li ko war mooy mu fay benn bés, ndaxte moom moo ko tey daal di wàccu. kon kii nga xam ne moom moo ko tey daal di wàcculoo boppam, moo xam façon bu mu ko defee, moom lu mu foon ngir wàccu wala mu dugal baaraamam xëcc ko ngir wàccu, bu boobaa kooku li ko war mooy fay benn bés. naam, ñu ñëw ci beneen masala, te mooy toqantal wala gutt yi nga xamante ne nii dañ koy def ci bakkan. bu boobaa nit ki day dog, ndaxte lii di bakkan sorti la boo xamante ne nii dafa coordonné wu, dafa jokkaloo ak li nga xamante moom mooy sa put gi, te put gi dafa jokkaloo ak li nga xam ne moom mooy ci biir. naam, kon bu jëlee ci bakkanam ay gutt wala ay toqantal ci bakkanam, mu yor garab bu mu war a utiliser, su ko defee ci bakkanam, bu boobaa loolu day yàq li nga xamante ne moom mooy kooram. kon li nga xamante ne moom mooy bakkan dafa lëkkaloo direct ak li nga xam ne moom mooy gorsu bi, te mooy sa put gi. loolu moo tax ñu lay defal yenn type yi ci sa bakkan ngir mu nekk jàllukaayu lekk gi àgg ci sa biir bi ci ñenn ñi nga xam ne dañoo feebar. waaye li nga xam ne moom mooy bët ak nopp mën naa àgg ci li nga xam ne moom mooy ci sa put gi. mën nga ko ci utiliser yenn liquide yi, yenn garab yi, mën naa àgg ci sa put gi. li gën mooy mu yeexe ko ba dog ba ci guddi gi na am. waaye bakkan ak bët ñoo gën a woyof li nga xamante ne moom mooy bakkan moo gën a garaaw. bakkan moom daganul ala kulli xaal nit ki mu ciy utiliser yenn liquide yi ngir faju. waaye bët ak nopp li gën mooy mu yeexe ko ba ci guddi gi, mooy li nga xam ne moo gën a dal xel. ndax bakkan sorti la boo xamante ne nii day àgg ci sa put gi, te sa put gi ci sa biir bi la jëm direct. naam, loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ki nga xamante ne day jàpp ci bëccëgu weeru koor mu bañ a xëcc ndox mi bu baax buy sarax ndiku bala moo àgg ci nga xam ne moom mooy ay putam ci buy jàpp. bu dul weeru koor sopp nañ buy jàpp mu xëcc ndox mi bu baax, mu dugg bu baax ci biir bakkanam. waaye weeru koor sib nañ nit ki muy jàpp di xëcc ndox mi bala moo àgg ci li nga xam ne moom mooy putam, kooram di yàqu. ndox mi di àgg ci biiram, kooram di yàqu ci bu ko teyee. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee tere na ñu ëppal ci xëcc ndox mi ci booy jàpp, ngay sarax ndiku ci booy jàpp, comme que loolu lañ la tere, kon jël garab ci bakkan loo xamante ne liquide la, loolu mooy gën a yey ñu tere ko. bu dee ci bët, léeg-léeg nga jël yenn tuufaay yi wala yenn liquide yi def ko utiliser ko ci sa bët, dangay sentir wextan wi ci sa put. kon loolu mooy wane ne nit ki warul woor di jël
tuufaay wala benn liquide ci bëtam parce que mën naa àgg ci wextaan wi, mën naa àgg ci bëtam, mu àgg ci biiram. li gën mooy mu toxal ko ba ci guddi gi bu dogee mu soog a jël garab googu noonu. naka noonu tamit yi nga xam ne dañ koy jël ci nopp, ay toqantal wala ay garab yu muy jëlee ci wàllu nopp, li gën mooy mu bàyyi ko ba ci guddi gi. waaye bët ak nopp ñoo gën a woyof li nga xam ne moom mooy jël garab ci bakkan. naam waaye bu dee lu aju ci bët, bu fekkee nit ki dañ ko bindal garab goo xam ne mënu koo bañ a ñàkk jël, comme tuufaay boo xam ne mënu koo bañ a ñàkk jël ngir wér gu yaramam, ñu ne ko chaque 2 heures de temps mu jël garab, li gën moom mu jël ko. bu fekkee dafa jël garab ci bët ak ci nopp, mu yëg tuuti wextaan ci ak butam wala ci weeru koor muy jàpp daal di saraxndiku, ndox mi daal di dugg ci li nga xam ne moom mooy ak butam, du kooram du yàqu. bu fekkee tayu ko kooram du yàqu te warul fay. waaye bu fekkee moo ko tay daal koy def, bu boobaa kooram yàqu na. kon cheikh bi mu ne wa yanbaghi an yatajannaba saa'imu al iktixaala wa mudaawaat al aynayni bi qatratin aw bi gayriha waxta siyaam muxaafadatan ala siyaami. kon mbir yi yëpp dañ koo sib. nit ki cheikh bi mu ne ki nga xam dafa wóor, li ko war mooy mu moytu bu baax di jëfandikoo li nga xam ne moom mooy tusngal, di moytandiku bu baax li nga xam ne moom mooy tusngal ak mbir yi nga xamante ne nii dañ koy def ci bët, garab la pour bët comme ay tuufaay ak ay toqantal yu mu def ci bëtam. li ko war mooy mu moytu ko ci bëccëgu weeru koor. bu fekkee mën na koo toxal ba ci guddi gi, bàyyi ba ci guddi gi mu soo kaa def moo gën ngir mu wattu li nga xam ne moom mooy ak kooram. cheikh bi mu ne wala yubaaligu fi lmadmada. cheikh bi mu ne suy jàpp du xëcc ndox mi bu baax buy saraxndiku ci bakkanam, di dugal ndox mi ci bakkanam, du ca ëppal di ko xëcc di ca dugal ndox mi bu baax a baax, ndaxte loolu mën naa fiit daal ndox mi daal koy rëcc mu daal di dugg ci li nga xam ne moom mooy biiram. te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen ëppal, na ngeen xëcc ndox mi bu ngeen saraxndiku bu baax, lu dul bu ngeen wooree. kon nit ki bu wóorul sopp nañ mu def loolu, waaye bu wooree mu def ndànk bu baax buy saraxndiku, dugal ndox mi ci bakkanam daal koy génnewaat, bañ koo xëcc bu baax balaa ndox mi di jàll dugg ci biiram. cheikh mu ne wassiwaaku laa yuathiru ala siyaam. nee na lii di socc du jeexintal, du def dara ci li nga xam ne moom mooy koor, bal dañ koo sopp. bal huwa mustahabun wa muraghabun fihi li saa'im ghayri fi awwali nahaar wa axirihi ala sahih. cheikh bi mu ne socc sax bokk na ci li nga xam ne dañ koo sopp ci bëccëgu weeru koor ci ki nga xam ne dafa woor ak ki nga xam ne tamit wóorul. lu ñu sopp la, lu ñu digle la nit ki mu koy def ci bëccëgu weeru koor, moo xam ci bëccëg gi la, moo xam ca mujjantalu koor ga, moo xam ca bëccëg ga la, commencement koor ga la ca bëccëg ga la, wala digg bëccëg wala ca njeexintalu bëccëg. heure bu mu ci soccoo rek bokk nañ ci li nga xamante ne sopp nañ ko. borom xam-xam yi nga xamante ne nii dañoo sib socc ci ginnaaw digg bëccëg, lañuy ragal rek mooy mu yóbbu ngat gi nga xamante ne mooy génn ci gémmiñu ku wóor. ndax xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo wax ne nit ki bu wooree liy génn ci gémmiñam moom la yàlla gën a bëgg que li nga xamante ne mooy odeuru misk. waaye li wér mooy ne nit ki bu wooree ngat gi nga xam ne mooy génne ci gémmiñam bàyyi ko wol ci gémmiñ gi, waaye loolu mi ngi bàyyi ko ci mbàq gi, mi ngi bàyyi ko ci biiram lay génne. ndaxte mbàq gi bés bu fekkee amul lekk amul naan, naam vidd na ak lekk ak naan, li nga xamante ne mooy ngat gi day yéeg ba ci gémmiñam. loolu mooy war nit ki bu wooree yenn ngat yi di génne ci gémmiñam. te loolu ci doomu aadama la, waaye ngat googu di génne ci gémmiñu doomu aadama yàlla subhanahu wa taala da ko bëgg ba moom la gën a bëgg ci li nga xam ne mooy odooru misk. naam atyabu inda allahi min riixil misk. kon ngat gi nga xam ne mooy génne ci gémmiñu ku wóor moom la yàlla gën a sopp ci li nga xam ne moom mooy odooru misk. loolu mu nekk ngëneel ci ki nga xamante ne ku wóor la. kon nit ki bu wooree heure bu ko neexee mën naa socc, ndaxte ngat googu di génne ci gémmiñam mi ngi soq ko ci topp yàlla subhanahu wa taala ak jaamu yàlla, moo tax yàlla sopp ko. cheikh mu ne walaw taara ila xalqihi gubaarun aw dubaab lam yuathir ala siyaami. cheikh mu ne bu fekkee poussière wala li nga xamante ne mooy weñ naaw na dugg ci li nga xamante ne moom mooy gémmiñam, jaar dugg ci putam, dugg ci biiram, nee na loolu lépp yàqul kooram, amul benn jeexintal bu mu def ci kooram. ak leneen lu dul loolu
bépp mbir boo xamante ne nii dikkal na ko te tayu ko bu boobaa loolu nekk li nga xam ne mooy yàq koor. cheikh mu ne wa yajibu ala saa'im ijtinaabu kadibin wa ghibatin wa shatmin wa in saabahu ahadun aw shatamahu falyaqul inni saa'im fa inna ba'da an-naas qad yashulu alayhi tarku at-ta'aam wash-sharaab walakin laa yashulu alayhi tarku maa i'taadahu min al-aqwaal wal af'aal radiya. cheikh mu ne war na ci ki woor mu wattu moytu lépp loo xamante ne ni fen la, ay kàcc la ak jëw ak li nga xamante ne moom mooy saaga. bu nit ñëwee attaqué ko saaga ko wax ju ñaaw mu ne ko man dama woor. kon nit ki bu ñëwee di la sooke li nga xam ne moom mooy coow di la saaga ne ko man dama woor. ndaxte cheikh bi mu ne ñenn ci nit ñi yomb na leen ñu bàyyi lekk ak naan, waaye lii nga xamante ne ni moom mooy wattu ko te mooy wattu làmmeñ ak bañ a tàbbi ci ay jëw ak mbir yu mel noonu, ñoom seen yoon nekku ci. nit ki mën naa woor bàyyi li nga xam ne moom mooy lekk ak naan parce que loolu lu yomb la, loolu ñëpp mën nañ ko, waaye lii nga xamante ne mooy bàyyi li nga xamante ne tàmm na ko ci ay jëf ak ay mbir yoo xamante ne nii yu baaxul la, mbir yu ñaaw la, loolu day jafe ci moom mu bàyyi ko même su wooree. moo tax kenn ci salaf yu saalix yi te mooy mag ñi nga xam ne jiitu nañ ci ak mbaax nekkoon ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki mu bàyyi lekk ak naan du dara ci moom, waaye mbir mi ma nga nekk ci ki nga xamante ne nii mi ngi nekk ci bàyyi li nga xamante ne nii lu xaraam la, mbir yi nga xamante am na ko ci jëw ak fen ak rambaaj, foofu la mbir mi nekk. kon wattu làmmeñ ci koor bokk na ci teggini koor, bokk na ci tamit mbir yi nga xamante ne mooy mottali koor, mooy mottali yool. ndaxte mbir yooyu noonu ci lay wattoo li nga xamante ne moom mooy kooram, ngir koor gi bañ a xotteeku, bañ a am ay manquement. ndaxte koor protège la boo xamante ne dalay protéger ci mbir yi nga xamante ne ni moom moo koy xotti di ko yàq. koor protège la boo xamante ne ni moo lay protéger ngir nga bañ a tàbbi ci ay mooy yàlla, ci fen, ci jëw, ci rambaaj, ci yàq diggante nit ñi. loolu mooy lay protéger ngir mbir yooyu bañ a xotti sa koor di ko mànkil. kon koor mi ngi mel ni gilet de guerre boo xamante ne boo demee ci guerre moom ngay sol ngir lan, ngir bal yi mën la bañ a dal. bu fekkee gilet boobu ngay sol dafa xotteeku ba nga xamante ne mënatu laa protéger, bu boobaa ñi nga xamante ne ñoom ngay geeral day yomb ngir ñu jam la. naka noonu koor noonu la mel, mbir yooyu nga xamante ne ni day xotti koor di jam koor te mooy fen nga xamante ne dafa aju ci làmmeñ, mbir yi nga xam ne dafa aju ci làmmeñ, ci fen, di rambaaj, di jëw, di yàq ay diggante, di saaga, di wax lu ñaaw, mbir yooyu noonu mooy jam koor te mooy yàqu koor. bu fekkee amul soriwoo mbir yooyu noonu, kon yow gilet bi lay protéger bënn na, gilet bi lay protéger dagg na ba nga xamante ne ni mënatul protéger wu. sa koor day faible, sa koor day néew doole, dootul mat, te loolu day wuuteeg li nga xam ne mooy teggin ak mbir yi nga xam ne moom mooy matal koor. kon wattu làmmeñ ak wattu bët ci war xool, wattu sa bët ci li nga xam ne waroo xool loo xam ne waroo koo xool, ak wattu loo xamante ne ni di fóon mbir yoo xamante ne waroo koo fóon. sa bakkan du fóon lu xaraam, waaye sa xalaat nga wattu ko, du xalaat sa xel du xalaat lu xaraam, du xalaat loo xam ne neexul yàlla, sa xel du xalaat lor ab jullit, wala lor njabootu jullit, wala sa xel du xalaat def lu xaraam ci lor ab jullit ci alalam wala ci yaramam. mbir yooyu yépp dafa war ci ki woor mu tegginoo ak mbir yooyu noonu daal koy watt ngir wattu ci li nga xamante ne nii mbir mu màgg la muy koor. kon koor mu nekk rit bu màgg, nekk jamono ju màgg joo xamante ne nii lislaam da kaa wormaal. kon jullit bi bu wooree dafa war a fonk li nga xamante ne moom mooy wormaay koor. rawatina ñenn ñi nga xamante ne nii bu leen koor gi jàppee mar mi jàpp leen, dootuñu mën a contrôler seen bopp,
yàlla nattu na leen yenn mbir yi yoo xamante ne nii yu xaraam la wala yenn mbir yoo xam ne baaxul, mbir ñu sib, ñooñu bu ñu wooree dootuñu mën a téye seen bopp, duñu muñ, loo leen def rek dootuñu am contrôler, dootuñu mën a contrôler seen bopp, dañuy mer, génn ci seen làmmiñ ay mbir yu ñaaw yoo xamante ne day lor nit. te loolu nekk loo xamante ne lu dagan la. daganul ci nit ki mu jël làmmiñam di ci wax lu ñaaw di ko teg ci ab jullit, wala muy xotti li nga xamante ne moom mooy di yàq deram, wala mu koy jam ci ab deram di ko wax teg ci deram loo xamante ne nii lu ñaaw la ci ay wax yoo xamante ne nii wax yu baaxul la. kon li gën a yomb ci ki woor mooy mu bàyyi lekk ak naan, loolu moo gën a yomb ci ki woor. waaye yeneen mbir yi moo gën a jafe, bàyyi jëw, bàyyi seetaan lu xaraam, bàyyi déglu lu xaraam. ñi woor di déglu musique, am na ñoo xamante ne bu ñu wooree au lieu que ñu déglu wax yàlla alquran al karim am ay tuyaaba, waaye dañuy dem di woor di déglu li nga xam ne moom mooy musique te lu xaraam la. wala ñu woor dem di déglu fu ñuy jëwee ñu toog fa, wala ñu woor toog foo xamante ne nii lañ fay déglu du lu baax, ay shirk la, ay bokkaale yàlla la. wala ñu woor déglu ay bidaa. loolu lépp nit ki woor da kaa war a moytu. nit ki bu wooree na fexe ba sàmm déggam, sàmm gisam, sàmm làmmeñam. loolu moo war ci ki nga xamante ne nii dafa woor. loolu moo tax kenn ci salaf yi ne li gën a yomb ci nit ki mooy mu bàyyi lekk ak naan. loolu ñëpp mën nañ ko, loolu ñëpp mën nañ ko, loolu ñi nga xam ne duñu ay jullit sax mën nañ ko. bu la neexee nga bàyyi lekk ak naan ngir faju, waaye li ëpp solo mooy nit ki mu bàyyi lekk ak naan boole ca wattu ak gisam, wattu déggam, wattu làmmiñam, wattu lépp loo xamante ne nii lu xaraam la. loolu moom moo nekk li nga xam ne moom moo gën a jafe. naam, te loolu nit ki du ci bàyyi xel ngir wattu ko lu dul koo xamante ne ni xam na dayoo gi nga xamante ne jaamu yàlla gi mu nekk am na ko, te mooy koor. waaye war ma goo xamante ne ni waxtu mu nekk am na ko. naam, kon xam naa dañuy taxawandi foofu ba ëllëg insha allahu taala ñu mottali bunt bi. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.